الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتانوي نونغ ساكوتي يوم nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi ñoo ngi leen di soññi gannaaw ba ñu soññe suñu bopp ci yokk lépp lu baax luñ doon def ci li des ci weeru koor bi ngir ñu daje ceek guddi gi doon laylatul qadri ndax ñu mën a làq ngëneel yi ci nekk. te alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñu dàkk ko ci fukki fan yu mujj yi. dañuy wéer rekk tomb bi ñu nekkoon démb. mbokk yi, sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul moroom ci li yàlla bind lépp. mooy buntu bi yërmande yàlla di buntu mucc. sayyidatuna Aïcha nettali na ne dafa am genn guddi waxtu njël mu am lu muy ñaw. puso bi mu doon ñawee nag dal di wadd, lim doon ñiite fay. nis tuuti rek alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam dal di dugg si néeg bi dal di leer naññ ci leeru kanamam gi ma dal di gisaat puso ba. sayyidatuna Aïcha dal di ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mësuma gis lu gën a leer sa kanam gi. alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yaa Aïcha, alwaylu liman lam yarani yowma alqiyaama. alkane ñeel na ñi ma dul gis yowma alqiyaama. sayyidatuna Aïcha ne ko, kan moo la dul gis yowma alqiyaama sang bi. alxabib al mustafa allahuma salli wa sallim alayhi ne ko, albaxiilu nay bi, maanaam ku nay. sayyidatuna Aïcha ne ko, kan mooy ki nay sang bi. ku tedd ki allahuma salli wa sallim alayhi ne ko, alladi ida dukirtu indahu lam yusalli alayya. nay bi mooy ki nga xam ne fu ñu ma tudde mu dégg ko du julli ci man. ki nga xam ne kon bu déggee ñu tudd turu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam te du julli ci moom, kooka du gis alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam yowm alqiyama. kon foo dégga turu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam na nga julli ci moom, maanaam nga ne lu mel ne sallallahu alayhi wa sallam wala allahuma salli wa sallim alayhi wala alayhi salaatu wassalaam. yow mi tudd aw turam tamit war nga julli ci moom. loolu kon day wone ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay njariñ ba àgg ci bu ñu tuddee turu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam te tegoo ko ca rek doo gisee ak moom ëllëg yawmal qiyaama. gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu mel dëkk moo dàq lu dul gis yàlla. Cheikh Abdul Aziz wax na ci téere bi tudd al Ibriz ca buntub juróom-ñeenteel ba ne gis ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ca jëmmam ja dëgg mbir mu yéeme la, mbir mu màgg la, mbir mu doy waar la. nee na jàmm bu yàlla kàttana lu dëgg du ko mën a dékku. nee na gis gi bànneexa ngi ci boo xam ne kenn mënu laa wax nu mel. nee na àgg na ci ba sax ñi nga xam ne dañu koy faral di gis moo leen dàqal dugg àjjana. kon bul def lu lay xañ gis ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowm alqiyaama. Cheikh Abdul Aziz radiallahu taala anhu ma nga cay leeral ba àgg sax ci ne fii ci àdduna boo gisee jëmmi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay gént, maanaam jëhran, seytaane noppi naa man ci yow dara. maanaam am nga kaaraange ci pexem seytaane ndax yërmande yàlla ji mu àndal. moo tax ñu naan ku gisagut Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te nekk ci yoonu yàlla, gisagoo Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jëhran
yàqule weesagut ci yow. Seydina Abu Yazid al-Bustami radiyallahu taala anhu nettali nañu ne bi waajuram wu góor di noppalu booba tut tànk la. waajuram wu jigéen nag dafa doonoon jaamukatu yàlla muy ku yàlla defaloon ay may. Seydina Abu Yazid al-Bustami bi mu dëgëree benn bis dafa ñëw ci waajuram wu jigéen woowu ànd ak mbégte daldi ne ko mat naa góor léegi. yaay ji ne ko ndax danga gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Yazid ne ko kon bala ngaa nekk góor dëgg dangay gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yaay ji ne ko waawaaw. Abu Yazid ne ko nan lay def ba gis ko. soxna si ne ko del def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, boo ko dee def rek danga ko gis. Abu Yazid dal di dégg ndigalal waajuram woowu di góor-góorlu ci jaamu yàlla bu baax di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lool ba ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént. mu ñëw ci waajuram bu jigéen woowu ànd ak mbégte ne ko léegi de moom mat naa góor, gis naa sang bi sallallahu alayhi wa sallam. soxna si ne ko danga ko gis jëxëran wala danga ko gént. Abu Yazid ne ko dama ko gént. soxna si ne ko doo nekk góor fii ak gisoo ko jëxëran. Abu Yazid ne ko nan lay def ba gis ko jëxëran. soxna si ne ko booy taaye xanaa doo jàng assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nan ngay nuyoo ko gisut. Seydina Abu Yazid tàmbali nag di gën a teewlu buy julli ànd ak toroxlu. benn bés muy taaya ba àgg ci assalaamu alayka ayyuha nabiyu rekk dal di jooy ba ko tedd gi taxaw ci kanamam delloo ko nuyoo dal ne ko wassalaamu alayka. yaayam dal di ñëw nag ne ko fi mu toll nii nag amutoo dara looy ragal, mat nga góor dëgg. mu mujj moom Abu Yazid al-Bustami bokk ci gaay yi yàlla yi gën a mag. loolu lépp dañ ciy wone rekk màggaayu ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ak solo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, daraja yi nga xam ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mën na la caa àggale. yow mi doon déglu waxtaan wi moo ngi sàkku ci yow nga julliwaat ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. jërë ngeen jëf.